Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah amma Abu Bakr فنعم سيد سريبا من سري وذاك أسد مولين أبو بكر فنعم سيد بالله كما يسنجي وذاك أسد الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الحمد مطلقا لذات الباري ثم سلامنا على المقتار بذل الوجود مركز الأسرار سر السؤون مجمع الأنوار والصلاة والسلام في تصارف أواني من زوات ذات تطرى نهوتها ما كفاني ثم آلي وصحابي سارمو وساقواني wa baxdu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu mboolem waa adduna bi yëpp waaye ñu ngi xaasal si nuyoo bi ñi nga xam ne ni ñoo dëkkee Afrique waaye ñu ngi nuyu waa Sénégal waaye ñu ngi xaasal si nuyoo bi ñi nga xam ne ni ñooy Medina Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ñu ngi leen di ziare bu baax di leen ndokkeel ñu ngi nuyu xalifa bi di nuyu ki nga xam ne ni mooy imam Cheikh Tidiane yi ñu ngi koy ziare bu baax di ndokkeel ki nga xam ne mooy Mawlana Sang Barhama Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu sëriñ ñi ngi mel ni ñi ngi dënmal benn bis boo xam ne ni bis bu tedd la bis boo xam ne ni bis bu rëy la ci ñin mu nekk li nga xam ne ni moom mooy gàmm gu rëy mu nekk jawla li nga xam ne ni mooy jawla 2020 ñu ko amale fii ci Kër Ngataan ala kulli haal mu nekk bis la boo xam ne ni màggal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la nga xam ne ni Baye waxoon na ci ne ci màggalal juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam soo màggalul juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaa ngi beccangal yonent bi te si ka amu ci ne képp ku nekk ci xëttu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da nga ko jël muy sa lépp ndax Baye Niass moom moo jël yonent bi mu nekk léppam kon ñu ngi leen di woowe ci bis boobu noonu fii ci Kër Ngataan ñu ngi ndokkeel jaamu yàlla yëpp di leen ziyaar bu baax di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi alhamdulillahi allazi fil ijaadi wal imdaadi wal istimdaad allazi tajala fi jami al masahir mbokki jullit yi mbokki àdduna bi ñu ngi ziyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak jëmmam di xaasal waa Sénégal di leen nuyu bu baax a baax di am mbégte ak kontaan bu baax a baax di waajal suñu programme bu mag bi ñu amal fii ci xam mooy Saloum ci Kër Ngataan incha allahu rabbi ñu ngi ci àndat suñu sëriñ Mawlana Sang Aboubacrin Barhama Ndiaye waa am nañ ci ndigal ci xalifa bi ak ki nga xam ne mooy imam ratib mit na Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ngi ci mboolem jullit xam naa nag bis bi am na ay programme nu muy tëddee bi ñu xëyee naka lay doxee ak programme yi nu muy déroulé waaye ki nga xam ne mooy porte-parole jamaa bi incha allahu rabbi dina fi ñëw pour ñëw yéen ci ni nga xam ne noonu la bis bi di war a doxee ak naka lañ koy waajalee ak kan moo koy def ak ñu koy taxawee incha allahu rabbi porte-parole bi mu ngi tudd Cheikh Baydam Touré mu ngi ñëw yéen ci kanam tuuri incha allahu rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullah الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على مركز الفهم والمعاني سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki àdduna bi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di nuyu mboolem jullit fu ma nekk ci alam bi dina nuyu ci sa tur ak sa jëmm di ko wax comme ni ko muqaddam waxee ak ki nga xam ne mooy président daayira bi di Cheikh Babacar Touré ne ñu ngi waajal bis bu mag a mag a mag bis boo xam ne amee nañ ci ndigal ci xalifa général de la faydatu Tijaaniya xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass ak imaamu ratibu Medina Baye muy imam Cheikh Tidiane Aline Cissé ak ki nga xam ne mooy sunu sëriñ Maulana wa Maulaya Sang Aboubacrin Barhama Ndiaye muy bis bu màgg bu war a am fii ci diwaanu Kër Ngataan mu nekk gàmmu goo xam ne waxuñ gàmmu national waaye gàmmu international la ndax ki koy taxawee moo nekk jëmm jokkane jëmmi international la mooy Maulana Sang Barhama Ndiaye bis boobu nag mu ngi war a am le 17 mars fii ci diwaanu Kër Ngataan Sang Barhama Ndiaye moo koy taxawee ak mboolem njabootam. bis boobu nag ñu ngi cee woo mboolem monde bi yëpp ñu ngi leen di woo ci bis boobu noonu
waaye di ci woo président de la république muy président Macky Sall ak soxnaam Mayram Faye Sall ak mboolem membre gouvernement bi yépp ñi ngeen di woo ci bis boobu noonu. waaye ñu ngi ci woo tund wi nga xam ne fi lañ nekk muy ci gox bi nga xam ne mooy goxu Nioro Drip muy département Nioro. ci woo préfet de Nioro ñu ngi koy woo ci bis yi bu baax a baax a baax di ci woo ki nga xam ne mooy sous-préfet bu Medina Sabax ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax di ci woo monsieur le maire bu Medina Sabax muy monsieur Ousmane Gueye ñu ngi koy woo ci bis bu baax a baax waaye di ci woo monsieur le maire bu Ngayeen Sabax muy monsieur le maire Goumba Gaye ñu ngi koy woo ci bis bu baax a baax waaye ñu ngi ci woo monsieur le maire bu Kaymoor muy monsieur le maire Abdoulaye Cissé ñu ngi koy woo ci bis boobu bu baax a baax a baax waaye ñu ngi ci woo monsieur le maire bu Paoskoto di monsieur Alimane ñu ngi koy woo ci bis bu baax a baax a baax waaye di ci woo responsable politique di Cheikh Katim Touré Katim Jigimar ñu ngi koy woo ci bis boobu bu baax a baax di woo ci bis boobu ki nga xam ne mooy commandant brigade bu poste Kër Ayib ñu ngi koy woo ak mboolem gendarmerie poste Kër Ayib yëpp ñu ngeen di woo ci bis boobu di wax ne soxla nañ leen fa ndax soxla nañ fa sécurité ci mboolem jaamiyaale yi nga xam ne ñu ngi fay dajee waaye ñu ngi ci woo chef de police muy chef de poste police muy commissaire bi ñu ngi ko ciy woo ak mboolem police yëpp di leen woo ci bis boobu noonu waaye ñu ngi ciy woo waa Asofoore ak mboolem seen njiit yëpp ñu ngeen di woo ci bis boobu waaye di ci woo chef douane commercial bi di Seydou Lamine ñu ngi koy woo di suñu soppi suñu xarit ñu ngi koy woo ci bis boobu bu baax a baax a baax di ci woo mboolem kilifa yi nga xam ne rek ñu ngi nekkee fii ci commune de Medina Sabax fàttewuñ kenn kuñ tudd ak kuñ tudd mboolem muqaddam yi mboolem imam yi mboolem président daayira yi mboolem góor ñi mboolem jigéen ñi mboolem mag ñi mboolem ndaw ñëpp woo nañ ci bis boobu nekk bisab yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu ngi ci woo waa Croix-Rouge di soxla seen teewaay ci bis bi ngir ñi saytu mboolem wér gu yaramu jaam yàlla yi nga xam ne ñu ngi fi war a dajee ñoom ñëpp ñu ngeen di woo ci bis boobu di wax ne bis bi mu ngi nekk le 17 mars 2020 nekk Jawla 2020 ci organisation Fityaanu Siddiqi bu Saalum ci njiital seen président seen njiit Maam Saïd Touré ak mboolem waa bureau mi yëpp ñu ngi ci woo mboolem waa aduna bi yëpp nag. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa baada asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu waa aduna bi yëpp di rafetlu kàddu yi fi jaar léegi ñi fi wax léegi ni ñu ko waxee noonu la rek xanaa li ci des rek mooy ñu xam Kër Ngatan fan la nekkee Kër Ngatan mu ngi nekk ci région bu Kaolack département bu Nioro Drip commune d'arrondissement bu Medina Sabax foofu la Kër Ngatan nekk. Kër Ngatan lieu bi mu nekk soo bàyyi ko Kaolack boo ñëwee ba jub frontière u Gambie avant frontière u Gambie 2 kilomètres Kër Ngatan a ngi foofu su fekkee da ngaa jógee Gambie boo jàllee frontière bi 2 kilomètres yaa ngi jot Kër Ngatan Kër Ngatan foofu la nekk. ñu ngi woo ñëpp comme ni ko ñi jiitu waxee rek di woo ba léegi président mutuelle de santé bu département bu Nioro fàttewuñu ko benn yoon ñu ngi koy woo ñëpp di wax rek ne ku bugg a ñëw ci programme bi am na numéro yoo xam ne boo ci wootee ñoom danañ la teg ci yoon numéro bi nekk na 78 282 20 25 78 282 20 25 wala 77 011 37 13 77 011 37 13 numéro yi ñooy numéro yoo xam ne ku ci woote rek ñoom danañ la teg ci yoon ba nga yegsi fii ci programme bi numéro yi nag ni ñu ko waxee rek am na appel vocal am na appel whatsapp ni loo ci boo foo ci woote rek di nga jot wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ومن يراني في جنة الخلد بلا مغال إسآن لقلبي فلتجاني موهبة من مدى أرناني الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله الله يا الله يا الله الله الله